بسم الله الرحمن الرحيم. وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها non mais tard. Defa am ben bat bu yonenti bi tudd. Bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq. Yonenti bi dafa wax ni yalla ma yoni pour ma motel ici li doyul ci mbax ma fexé ba mu doy mu melni bad bob luñu war di yaatal la. Xam nga dañuy faral di wax ñoom naan le beau temps est toujours entre deux sales temps. Man ngeen ci xam dara parce que bërkaati démb jaww ji rafet na fi mel fi nu ne waaye jour ba ko jiitu ak jouru tey bi taw bi wàcc fi gis nga ni asamaan si mel. Nonu yëf yi awante bu teyee asamaan si lëddam ëllëg mu leer moo tax situation bi posé wu ci àdduna bi ba ñun ñuy jaaxle di laaj monde meilleur beau temps boobu la ñuy cherché te beau temps boobu toujours entre deux sales temps lay nekk ah loolu tax nag tet mii bu makarim al akhlaq parce que jikko doy ga mu doyoon ba yonent bi basé ci def ci société ba mu ca def dembaat na di doya di ba moo indi li xew tey bu ko defee nag dafa am démarche bi nu muy war a demee parce que sunu borom ci waxinam ci alquran masul nangu benn révolution di am ñu def ko yëfu mbooloo parce que mooy li góor gi waxoon ni bala ngay wax waxu révolution foog nga wax waxu évolution ba noppi kooku nag par kenn ku ne yaa cay def sa waru garu bopp ku ne jëm évoluer ca na nga toll ndax anzala min assamaai maa waaye fa saalat awdiyatum bi qadriha yàlla nee na kat ma wàcc ndox yi ca asamaan waaye dégg yi benn tolloowu ceeg morom dég bu ne na nga toll rek ndox mu ni toll moom ngay conserver noonu la it yi yàlla wàcce ci asamaan ci ay ngëneel personnalité bu ne na mu toll noonu lay jëlee ca ngëneel ya na mu toll waaw loolu tax nag mu waxe benn façon au lieu mu waxe ci côté àdduna parce que dafa am koo xam ne boo bëggee mu sonn bul ko waxe moom fii mu toll wax ko fa mu jëm yàlla buy wax ak nit lu koy yitteel du ko waxee ak moom ci cadre àdduna daf koy waxe ak moom ci cadre alaxira ga mu jëm parce que wa man arada alaxira mais sans mu def ko pluriel xanaa mu singulariser ko
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن كو خامني خامناني ادنا بي باساج ريك لا الاخره كو تخا جوب فوك مو دوخ دوخين والاخره كون نك نكو سامبا ديف ديمبا ديف كو غور ديف كو درغن ديف كو كين كو نين ديف سعيو بوبام بيرسونيلمون buñu paré nak ba yalla xol leen ñu wara yexi xamni démarche bi gadul fi mu soxla dana leen yonne ben mot d'encouragement a ulai kat kana sa'yuhum mashkura wacce gu leen yoon wi de ndax dox ngeen doxinu ku jema l'akhirah lolu tax nak kon ni problème monde meilleur xeyna arab ni muy expliquer ak nit tuwab di expliquer def dul ben alam afdal al afdaliya ki arab al shuun al hayatiya momoko la vie le monde menul momul batu afdal nit moko mom xayna tuwab nak bu ko nexé mu jël meilleur bi collé ko monde mais budé ci walu alquran afdaliya ken du ko collé lenen dang koy collé ki nga xamné par excellence mom la yalla jox pour que mo man géré lool waaw motax bu yonenti bi waxé ci haditham bi antum a'lamu bi umuri dunyakum diina ji yalla ko teural ba mo jeex yonenti bi exercer ko ci méthode yi mu xam ba nit ñi jariñoko mais boudé walu aduna nak mu ne yena xam sen aduna mais bu ne yena xam sen aduna du ko jog rek ni da ngay yëngal parce que amna erreur yu nga xam ni du gañ rek ñi ko def may defay yobale ña ca dess wa bi ci dess waxna len ko fi ay yoon wolof moy wax ni limbeut beug mom la bar beug waye ñu ni lele li ci jik mbeut nak du ci jik bar wa motax nak qad yaslahu liwadi ma la yaslahu liwadin akhar lele nga gis am ben façon bu ñu doxali fi mu jagal ñi fi sen bir te bu ko ñele doxale du jagal sen bir parce que centre d'intérêt yu bokul loloy tax sunu borom am nu mu waxe ci alquran pour am nu mu bayyi lo xel nit ñi muni li len di galankor non nga koy firé wama asabakum min musibati fabima kasabat aydikum yenn galankor yi len di dab ba tax ngeen di salit du man yena parce que dogal bo gis tank borom ma nga ci bir bu ngeen bayyi won yennet rek li ngeen yek dotu len ko yek te nak mu tek ci benen bat ni sax am ngeen chance tassé ku melni man parce que li yudhiqhum ba'd alladhi amilu pour lan la'allahum yarji'un yalla nene même bu fekkene dama len di pénaliser une infime partie lay gel pour pénaliser len uniquement pour ngeen meuna defal benen prise de conscience dello ci sen bop ni buma topone lepp wacce ko dotu len ko tal loloy tax nak بعد الذي عملوا بوب موخ داني ني نياري فاصون ليغا ديف موديو يوك بوغ بوغو يالا اك ليغا ديف مصطفى اك نجاري ني نيغا نيكال
li nga def mu wuté ak bëgg bëggu yalla mom lañu tuddé batu moy waaw li nga def te fekk deppowul ak ñëriñu nit ñi mom lañu tuddé ñawtef ñawtef nak gor gis sayyid cheikh teunkelon nañu ko néna waxtef la yektef la ñektef la moy jur ñawtef yi waxtef té modi di top di wax ci nit bañu basé ci wax ba lor ko yektef bi moy yalla seddel lu mu seddul ci ñeneen nga taxaw ci sen kanam am yeg yeg ba jaara fa xeb ñu ca dess ñektef ba nak moy nit yalla sedd ko ciir boko yeneewul nga bëgg ciir ba yaqku nga jël alal dem jox ku ko mëna def lu ko lor bo boy ñektef bi waaw ben baxul ci waxtef baxul yektef baxul ñektef baxul waaw